biñ ko laajee nag yow Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul keroog ba nga nekk ci géej gi ana kan ak kan ñoo la toppoon mu ne ñi ma àndaloon de génnul ñett ñi ñu ne kan ak kan mu nekk ci jiitu mooy kitaabullahi téereg yàlla gi kitaabun bihi narju min allah rahmatan wa nanju bihi dunya wa min al karba ñu ne ko ñaaral bu mooy kan mu ne ñaar mooy Moustapha di sallallahu taala wa sallam kañu tànn ka ñu ne ko ñetteel mooy ashaabuhu ay sahabaam Ababacar Omar Ousmane nee na ñii nga xamante ne ñooy ñi ma dooroon sama tukki man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul rafihi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina aduuru nee na rafihi sama àndandoo ñu ne ko amul kitaabullahi mooy téereg yàlla gi wal Mustafa ak ñu tànn ka di sallallahu taala wa sallam annabi di ko ñu soloo ko wa ashaabuhu ak sahabam ya fil bahri nee na ci biir géej gi hiina aduuru ci jamono yi nga xamante ci laay windeelu man Cheikh Ahmadou Bamba ñu may yóbbu ci éli man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul xam nga olof dafa wax ne ku ñeme dañ laa dee ku xam dañ laa wax ku yegg dañ laa gunge waaye moom nee na ñett ñii la am la moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te nee na loolu moo ko may réussite bi nga xam ne am na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba moo tax woykat bi di ko wax ne yàlla ak yeneen gërëm nañu la ma ahlullahi arxu andi sa wéttal kitaabullahi xalilu xabibu xawliyaullahi kenn waxul lu gën a wër muridullahi ña koy bëggee ñooy dëkkee jinaanullahi ña koy safoo ñooy jàkkarloo jamaalullahi yow Cheikh Ahmadou Bamba Moustapha di sa docteur tabibullahi ab tubaab mosulaa faj xalilullahi nga xamante ne nee na moom docteur am du kenn ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom moo nekkoon sauvetage moom Cheikh Ahmadou Bamba moo tax mu ne uxaatibuhu bi madhin wa huwa bi taybatin nee na uxaatibuhu maa ngi daan waxanteeg moom Cheikh Ahmadou Bamba wa huwa te moom kat mu ngi nekkoon bi taybatin te def ca Tayba ca Makka ca Medina nee na wa inni te man Cheikh Ahmadou Bamba loxoo jaarun ñeel naa ko nekk dëkkandoo hunaaka foofee ci raw da toog nga yasuur di ko ziyaare ba faw moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul